Assalamualaikum dal leen ak jàmm ci DK Dakar te dañoo ñëw pour jàngat ay vidéo d'une camarade de surveillance vidéo bi nag dañ fay gis benn individu boo xamante ne dafay commettre lii di sàcc anam bi mu defee mbir mi nag da koo def à sang-froid bu doy waar nañu dem seetaan vidéo bi mais balaa loolu ñu leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi te ngeen partage ko sur ce mën nañ dem. On va parler garage. Demain une motoriste qu'on sera aux aguets. Casque qui là? Non, lave. Lave le casque. C'est chapeau, mais c'est casque. Non, chapeau là. Chapeau non. Bonnet non. Chapeau. Qui là? Lave, j'ai lave. Il faut faire le wawa. Il m'a n'est pas net. Qui lave là? Qui là? Lave là. Lave. Lu tax rek ko jaaxle quoi ci anti di terminal du gauche xol di gauche la ba xol ni wax ni la def dafa ubbi dafa ci xala xol rek man xam nga gaay ni ko defé mais ci ginaaw moto bi da xaw fi dugal ko yaaw xol gis nga muy ci ginaaw ci ginaaw so ngi dal fi mais la koy defal non foofu la ko talé na ci ginaaw la waaw ci ginaaw la ko talé foofu la réglé ba pare mu ne que affaire bi tak bu bëggoon bii rek problème bu bëggoon lii rek comme ni ngeen gisee mbir maa ngi nii moto bi nag particularité bi moo di dafa am plaque mais heureusement borom moto bi bàyyi fa carte grise bi situation bi nag lii lañ ci mën a tiré mu di moto bi dafa waroon a am alarme parce que alarme su ko amoon bés bu waajee laalee moto bi rek moto bi dafay déclenché boobaa dafay arrêté ñi nekk ci voisinage bi su weesoo loolu nag moto bi waroon na am système de GPS bi luy jëriñam mu di daf lay permettre nga mën a localiser moto bi fépp fu mu mënti nekk te it appareil bu ndaw la boo xamante ne dina neex a lax pour que samba boy bi bañ koo gis jamono gi nag borom moto bi moo ngi continuer di wër moto bi ñoo ngi leen di ñaan nag ngeen partager vidéo pour que ñëpp mën see jot pour que ñu mën a identifier individu bu def lu nii ñoo leen di ñaan nag ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi te ngeen partager ko c'est ça ñu ngi wante ba beneen sur DK Dakar